asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokki seetaankatu Annaba TV dal leen ak jàmm si seen chaîne bu leen di jox tutoriel saa bu nekk chaîne Annaba TV mbokk yi tey nag li ñu ñëwaat ak yéen mooy si cours Windows donc tey li ñuy jàngalante ñu ne yéen moom mooy naka la ñuy dindee benn application boo xam ne installé woon nañ ko ci seeni ordinateur jaarale ko si Windows 10 système bi ñuy wax Windows 10 bi maanaam daal nan la ñuy dindee application si biir Windows 10 waaw pour ñu bañ a guddal rek boo bëggee dindee application si Windows 10 da ngay ñëw si sa barre de recherche fii nii recherche bi donc nga recherche panneau de configuration donc pour mu gaawal la yoon bi daal panneau de configuration ngay seet donc boo seetee panneau de configuration fii nii ngeen di gis nii di ngeen gis affiché par donc grande icône wala petite icône donc par exemple nañ ko def nañ ko quoi ñu xool wala ñu xool catégorie nañ xool catégorie nañ jël catégorie pour mu yombalal ñu mais de toute façon boo fekkee grande icône wala petite icône mu ba tey li nga soxla dina fa nekk kon nañ koy bàyyi catégorie nañ ko seet toujours catégorie donc bu ñu ñëwee catégorie daf ñuy gën a yombal daf ñuy tegal affaire ay catégorie la ñu koy tegale donc ñun li ñu soxla moom mooy désinstaller un programme comme ni ngeen koy gisee ni ñu teg souris bi fii ngay gis nii ñu teg nii donc ñu cliquer donc boo cliquer automatiquement mbokk yi da ngay gis programme yi nga xam ne moom moo jot a installé wu ci sa ordinateur nga seet bi nga xam ne moom nga bëgg a désinstaller donc nga désinstaller ko par exemple Photoshop laa bëgg a désinstaller Photoshop CC 2018 donc damay cliquer 2 fois ci souris bi comme ni ngeen di gisee nii dama cliquer 2 fois ci souris bi automatiquement nga gis ñu indil ñu affichage pour désinstaller li nga xam ne moom mooy programme bi yéen a ngi koy gis nii donc Photoshop laay désinstaller moo tax daf may laajte programme mu nekk ak façon mu koy désinstaller en tout cas fii nga yegg si nii moom mooy fi nga xam ne foofu nga soxla pour désinstaller dañuy cliquer deux fois rek mu indil la tableau bi nga xam ne moom la ñuy désinstaller donc fii Photoshop li ñuy laajte moom mooy ndax dañoo bëgg a conserver fichier yi nga xam ne moom lañ fi bàyyiwoon par défaut wala nangam donc jarul supprimer comme ma conserver ko rek donc automatiquement comme ni ngeen koy gisee nii Photoshop mu ngi désinstallé wu dans quelques instants rek désinstallation bi mat nga gis ne Photoshop dootul nekkati ci ordinateur bi ba faw comme noonu ngeen koy gisee tamit naka noonu la ñuy désinstaller yeneen i logiciel baneen boo sub gisee nii yëpp ay application la yoo xamante ne dañ ko installer ci ordinateur bi nga xam ne moom la ñuy utiliser instant nii suñ ci bëggoon désinstaller benn rek dañuy dugg ci panneau de configuration comme niñ ko defee ci vidéo bi ñëw fii cliquer ñaari yoon wala ñu def clic droit wala tamit soo la neexee nga teg ci souris bi ci par exemple nga bës nii nga ñëw fii nii ci kaw barre bi nii ci kaw nga bës désinstaller mbokk yi li Windows 10 lañ leen jàngal mais yeneen Windows yëpp tamit daanaka même yoon la xanaa kay moom mooy yegsi ci panneau de configuration moom mooy wute waaye panneau de configuration boo fa demee ba yegsi rek incha allah di nga mën a désinstaller li nga xam ne moom mooy logiciel bi comme ni ngeen koy gisee nii Photoshop désinstallation de Photoshop CC 89% pour l'instant donc désinstallation bi mu ngi daw donc 89% pour l'instant kon daanaka presque mat na dama bëgg rek ñu xaar ko ba gis ne désinstallation bi dina mat comme ni ngeen koy gisee Photoshop mu ngi nii moo nekk nii yéen a ngi koy gis nii bu application bi désinstallé wu rek ba nga actualiser da ngay gis ne Photoshop day dañ complètement ñu xaar ko rek ñu jéem a xaarande ak yéen donc yéen ngi gis affaire bi mu ngi marché carrément 91%. fàttali leen tamit bu fekkente ne yaa ngi soogay seetaan Annaba TV abonné ci chaîne bi partager vidéo yi ak seen mbokk ñëpp jot ci incha allah comme ni ngeen koy gisee nii 99%. donc comme ni ngeen koy gisee nii désinstallation terminée Photoshop CC a été désinstallé donc lii lañ bëggoon donc fermé ñu xool ana Photoshop gisatuñ Photoshop naka noonu tamit beneen logiciel boo ko bëggoon désinstallé xaar ñu désinstallé assistant mise à jour bi Windows bi ñu jaarale ko ci yoon bi teg souris bi ñu cliquer fii désinstaller ou modifier donc ñu cliquer désinstaller donc ñu xaar
moom tamit tableau am ñëwal ñu comme ni ñu Photoshop ñëwalee boo leen xoolee Photoshop ni mu ñëwalee ak kii ni mu ñëwalee bokkul ku nekk ak sa tableau bu nga xam moom ngay désinstaller donc cliquer désinstaller comme ni ngeen koy gisee nii dalay laaj voulez-vous yeneen koy gis nii désinstallation bii nii moom moo gën a gaaw parce que benn assistant la boo xamante ne dafa installé wu si kii bi installé wul ay fichiers yu bëri daal connexion lay dawee donc comme ni ngeen koy gisee nii naka noonu nga mën a désinstaller yeneen logiciel yeneen yëpp yoo bëgg mbokk bu fekkee jot nga si vidéo partager vidéo ak seen mbokk abonné si chaîne bi